gis nga ni muy toggee man dama yàggoon nag naaray mën a taay waaye si séeréer du mën a taay. yaay jaay ataaya de nay ñor bu ñorul day metti bopp dëgg la. xaw nga togg bu mu ñor xol boo koy naan nga xam ne yaa ngi naan ataaya gëli gi de egsi na te dégguma nga wax ci dara te waxtaan na neex borom kër ndugg maa ngi ñëw ñu war a nduggi yére xale yi ak sama bopp mais ba tey waxagul ci biir nijaay xanaa newul yow laay waxal. du yaa ngi wax déglu laa ko. yaa ngi wax mais nga tontu ma boo may dégg nag te tontu woo ma yaay borom kër. tontu moom dinaa la ko def ba mat sëkk. tabaski gi muy ñëw loolu moom bitti la fa. waaye gis nga tabaski lu mu ñëw na nga jéem a yanuloo ak soo ko defee doo suul te lépp nag boole ko teg ko ci loxo yaa yow bu doon loo bëgg am mu neex man li ma bëgg lépp est-ce que mën naa ko wax su ma sañoon nag gën ci man sama kër gi lay am su ma sañoon ñees ñees ba gën a rëy man maa koy so su ma sañoon xar ma gën a rëy man maa ko yeew waaye leer naa am lu ma la du ma jëm bu ma mën tabaski yi ñëw lépp dama koy jël teg ko ci loxoy suñu borom dañ ne la na nga tuur deret soo amul xar ba ci bay ba ca ginaar dégg nga loolu la pour yéen lu am ci ñu tabaski daal la ñu ñëw loolu bit ci la faram waaye lu am ñu xam ne loolu am. nijaay déglu ma fii sabab loo ngi ci da ngay sabablu yàlla fekk si la boo sabablu yàlla du ñëw. sabab lu mooy li nga bëgg am yàlla ko su déedéet. bébé ci kaw ne. nam naa la. accident. sant baba. man damaa waar sama kër. wala ma laa woo jot la si ton problème. c'est que nag des fois temps bi laa dul am. xam nga doo ci boole. xam nga barki dem maa ngi naan su ma ëppee léegi naa la woo mais damay génn nekk ci ay bagages te aussi heure bi may dugg si bëgguma la déranger. à part ça yaa ngeen jàmm. ana mère. père mu fa dara laaj dara. waaw mère mu am na compréhension. man maa am compréhension. kon da ngaa fiir de. ah waaye fii ku yor li nga yor ma fiir. yow karaw bu rombé sax da ngay yaakaar ni jigéen ñi. dëgg la xale yi jigéen ñi boo gaawut ñu ne la coppe. waaye yow xam nga ne yow man yow kese laa am. waaw baax na. bëgguma keneen soxlawuma keneen xooluma keneen lijjantuma keneen yow kese. yow la dama laa bëgg. xanaa moom moo yoroon caabi àjjana soo loxo laa koy teg. yaay tëj yaay bu dee ay nax sax neex na. fan laa la def. yow duma la nax. waaw. yow fi ma def fii man foo làmb ci man yow laay def. ay ndax rek dama ko defal. yàlla tere. man maa ngi lay déglu foofu nii boo ci affaire di julli bi dara. si c'est vrai. xam nga rek affaire yi jigéen damaa war a jënd cheveux jënd yére jënd dàll ñoom seen daa ma jën a xam affaire yi jigéen. lu leer. waaw te actuellement nii xam nga ne maa ngi leen mooy loolu te waxagoo ci dara. loolu nga yaakaar ñaata nga mën a am mu doy 150 000 rek baax na. bébé lan la. bébé. oui dara 150 000 amul problème xam nga yow amul lu ma la yéene te tabaski bi ñëw na sori na soreetu yow xam nga ne lu ma am yéene naa lu ma deful ci yow dama ko yow comprendre nga xam nga sama situation. maa ngi taaba ci loo xamante ne ci loolu laay dox pour mun a am. mais na la leer ni lépp mu ngi sama kii. baax na. kon def na ko. dinaa la sóoraale dinaa la bàyyi xel. kon waa xam nga ne dinaa dugg def ko suñu bébé. wala waxtaan bi neex na lool mais damay daw ba seet waxtaan bi naa damay des. yow daal dama lay tuubal da ngay ñëw def benn classe nii la. daa leen def boo dellu si jëm fee neex.